أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه سوير الديوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi dellusiwaat nañ ci seen tafsirul quran bi nga xam ne moom lañu baaxu ànd ak yéen ci diiru weeru koor bi. mu mel ne aayaat yi ñu mujjoon a nafar ak yéen ci saar bii di suratu ruum ñëwoon nañ ak yéen ba ci aayab fanweer ak juróom-ñaar tey ñu war a tàmbale ci aayab fanweer ak juróom-ñett di 38e aaya. aayaat yi ñu war a tàmbale tey nag dugal na lu bari, muy xeetu riba yi nga xam ne ñenn ci nit ñi dañ koy jëf te jëfin woowu mu mel ne ci njëlbeenu jëf ga day mel ne ci tiraanga lañ koy jaare fekk jëf jooje kët jëf ju araam la. mu mel ne lii nag lu mat a bàyyi xel la bu baax, rawatina jigéen ñi ñu bàyyi ko xel bu baax, soxna yi. aaya bii moo dugal ne li ñuy tuddee ndayale dafa xaraam, li ñuy tuddee bàjjanale dafa xaraam, li ñuy tudde nijaayale dafa xaraam, waaye it li ñuy tudde sax baayale dana xaraam ci ndeem lii ñuy bëgg wax amee na ci. waaye li ñuy tudde magale, loolu mooy danga yëkkati dara jox ko nit ne ko ab cër la bu ma la sédd, waaye jox naa la ci lii ngir kooka jox la lu ëpp la nga ko joxoon. bi maanaam ñiy ndayale mën nañu yëkkati lu demee ni ki gura wala dara ci xaalis jox ko nit, te lañ cay séntu mooy suñu àggee ca bisub ka tax ñu joxe loola, bu ñu joxe woon benn ñu jox leen juróom mbaa ñu jox leen fukk. nga gis koo xam ne mën na la dama nijaayale wala magale, yëkkati mbuusu gura goo xam ne boo ko doon jënd matul téeméer nga joxe ko, te ka nga koy jox yaa ngi séntu mu andil la lu ëpp la nga ko jox. borom bi subhaanahu wa taala nag looñu la ñuy tere ci aaya yii. maanaa daal jox nit dara loo xam ne yaa ngay am loo ciy séntuwaat, bi maanaa nga ne ko dama lay magale wala dama lay ndayale te lii kat maa ngi ca soxlawaat, donte doo ko waxee noonu waaye yow xam nga ne am na loo bëgg ci moom lum la andil, nga xam ne bu la andilaatul dara sax su boobaa nga xas ko, ŋàññi ko, yàq deram. loolu dafa bokk ci nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala dañu ko tere. moo tax borom bi mu ñu ko teree sax dafa def cee teg ne su ngeen génne woon sàkkaat asaka sax day namm ca jëmm yàlla ja yàlla fulal leen ko, waaye lii de su ngeen ko defantee ci seen ci seen biir na ngeen xam ne yàlla subhaanahu wa taala du leen ci dolli dara, te du leen ci jox ab yool, du leen ci jox tiyaaba. kon kiy bàyyile nit bàyyile ko te yàlla tax, waaye bul ko bàyyile mukk ngir bëgg ne su ma yëkkatee 5 junni wala 5 junni jox ko, bu ëllëgee bu sama doom jii di dem mu defal ko teraanga, waaye defal ko te yàlla tax. su boobaa nag dagan day daal di am. ka ngay ndeyale tamit la nga koy jox na doon loo xam ne danga ko koy wax rek te yàlla tax, waaye bu mu doon loo xam ne da ngay yëkkati dara jox ko ngir bu ëllëgee bu koo koy dem nga séntuwaat mu jox la lu ko ëpp. loola nag séntu googee nga ciy séntu lu ëpp boobaa lay xaraam. kon bàyyile dana dagan ci boo ko defee te yàlla tax ngir rafetal ab cër. magale mën naa caa rafet ngir nga rafetal ci ab diggante, rattaxal ko, waaye ndeyale mën na caa rafete ndéem dangaa bëgg a rattaxal ab diggante. waaye nag ndéem nag dangaa yëkkati dara joxe ko séntu kooko defal la ca leneen, su boobaa nag loola mooy bokk dugg ci yi nga xam ne dafay xaraam, te al mufassiruna yi leeral ko ci ayat yi nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala di wax. kon lii du suñuy wax waaye waxe borom bi la, ndax alquran xam ngeen ne yàlla dafa wax ne maa farat naa fii kitaabin min shay'in, téere la boo xam ne fàttewuñ ci dara, seen dunduk àddina gi yépp mi ngi ci tënku. te alquran ku ne xam na ne daf ñoo nettali la paase woon. alquran moo ñuy atteel suñu diggante ci li ñu toll, alquran moo ñuy leeral li ñëwagut. moo tax Cheikhul Xadim waxoon na ne rabia man yaxbudu bil qur'ani, nee na dana bénéfice moos ki nga xam ne mi ngi jaamu yàlla te jaare ko ci alquranul karim.
kon nag xeet yooyu nga xam ne nit ñi dañ koy jëf te di ca soxla dara di ko defal nit ngir soxla ca dara loola nag la yàlla subhanahu wa taala di wax ci ayaat yi. moo tax mu ne wama aataytum lépp loo xam ne dikkal ngeen ko min ribban ci ak ndolleen maanaam joxe dara ngir sàkku ca dara. moo tax mu ne li yar bu wa ngir dana dolleeku fi amwaali naasi ci alal nit ñi maanaam yëkkati dara defal ko nit ngir mu yëkkati ci alalam jox la. nee na falaa yar bu du dolleeku mukk de loolee ngeen def xindallahi fa yàlla. wama lépp loo xam ne nag aataytum dikk ngeen ko min zakatin ci asaka turiidoona ngeen cay bëgg wajhallaahi jëmmi yàlla fa ulaayika nag yàlla hum moom mud'ifuuna way fulal leen ko jëf joojee nga xam ne def nañ ko. kan la mu ne kooka mooy boroom kàttan allahu yàlla allasi mooy ka nga xam ne xalaqakum moo leen bind su ma topp razaqakum mu leen di wërsëgal su ma topp ginnaaw bi mu leen bindee te di leen wërsëgal yumiitukum moo leen di faat su ma topp ginnaaw bi nga xamante ne nii moo leen bind wërsëgal leen ba noppi faat leen su ma topp yuhyikum moo leen di dundal. moo tax mu ne wax na nag yéen ñi nga xam ne yéenay bokkaale yàlla hal ndax am na min surakaikum ci aji seen bokkaale yooyu man koo xam ne yafxalu dana jëf min dalikum ci loolu le min shay'in ci dara ndax am na kenn koo xam ne ci ñi ngeen may bokkaaleel di ma ko tëkkaleel ndax am na ci ñoom ku mën a bind ku mën a wërsëgal ku mën a faat ku mën a dundal ndax am na amut. moo tax mu ne subhaanahu tudd naa ak sellam moom buur bi walis lañ koy melal te taqul ca jëmmam ja te mooy di ko wutal moroom. wa taala aji kawe la xammaa walis la nga xam ne yusrikuuna def na ko bokkaaleel. kon gis nga borom bi subhaanahu wa taala waxtu wu waxee rek kattanam waxtu wu waxee man-manam dana mel ne ku samp ab laaj ndax ñiñ koy bokkaaleel ana ndax am na kenn ku ci man li mu man. bàyyi na aayaat yooyu mi ngi wax aaya yi nga xam ne aaya bii nag dafay leeral di wax suuf ak géej ni ñu baree woon ay njariñ waaye ni ñu demee ba tey suuf yàqu lu bari suuf yàqu nga xam ne bu njëkkoon suuf mën naa meññal lu bari ba tey mën na ko waaye sababu nit ñi yàq gu ñu yàq ci kaw suuf rey goo xam ne nit rey na ko nit tax na suuf nam daan meññate lu ëpp dal di yàqu. loolu nag boo demee ci al mu'arrixuuna yi ñi nga xam ne yàlla leen may ñu dégg taarix soo jàngee taarixu maam Ibrahim wala taarixu maam Adama xam ngeen ne taarixu Adama defaloon nañ leen ko ba mu jeex waaye taarixu Adama wax nañ ne Adama keroog bi nga xamante ne demoon na Màkka di aj yàlla dogal ñaari doomam yi di Xaabil ak Haabil dal di jotee ba yàlla dogal Xaabil dal di rey Haabil booba nag njëkk mu di ko rey gàncax gi daan sax ci kaw suuf wax nañ ne amutoon gàncax guy lax gàncax yépp dañ daan tooy garab yi dañ daan meññ amul garab goo xam ne amoon na maanaam meññant mu naqari meññant yépp neexoon. waaye maam Adama alayhi salaam bi mu xoolee asamaan mu xool suuf gis gàncax yu bari tàmbali di lax yenn ci gàncax yi tàmbali di soppeeku la ne mbir am na lu xew de ca lañ ko daal di tàggee bi lisaanil wax yi ne ko sa ñaari doom ñoo xeex kenn ka rey na moroom ja moo tax musiba am ci kaw suuf. sababu lu bari ci lu demee noonu nag dal di yàqu ci jéeri ji. waaye xam ngeen ni géej gi tamit boo demee ci suuratu Kahfi di nga fa jàngoon nañ ko Muusa alayhi salaam bi mu àndee Xadir xam ngeen ne ba ñu dox ba ca géej ga ca tefes ga am na buur boo xam ne buur bu bewoon la dafa daan taxaw ci tefes gi rek ku yor gaal gu rafet gu ko neex mu nangu ko bu ko jigéen ju rafet rombee mu jël ko maanaam nekk ci géej gi di def lu ko neex ba géej mer dal di sensé xam ngeen ne comme ni jéeri ji sensé woon. moo tax borom bi subhaanahu wa taala di wax ne feeñ na ci kaw suuf ak yàqu ak ci géej ci sababu loo xam ne yéen a ko jëf. moo tax alquran jàngaloon nañu lépp loo xam ne jot na leen ci aw yiw na ngeen xam ne mi ngi bàyyi ko ci yàlla subhaanahu wa taala lépp loo xam ne nag jot na leen ci ab safaan yéen a ko fàggu ci seeni loxo. kon nit ki lépp lu mu am ci xéewal yàllaa ko wërsëgal waaye lépp lu dal ci kawam ci safaan moom moo ko fàggu ci loxol boppam. loolu la suñ borom di wax ci ayaat yi. moo tax mu ne zahara feeñ na alfasaadu ak yàqu fil barri ci jéeri ji wal bahri ak ci géej gi bi maa ci loo xam ne kasabat fàggu na ay di naasi loxol nit ñi ñoo ko jëf luy si xoom ngir ba dana mosal leen moom suñu borom baada la si lenn ci la nga xam ne amiloo jëf nañ
laxalum amaana ñoom buñ leen ko mosale yarjixoon ñuy way delluwaat suñ borom moo tax mu ne xul dox leen xul waxal ne siiru na ngeen dox fil ard ci kaw suuf fanduru ngeen xool kayfa kaan naka la nekke woon xaaqibatul lazina mujjantalu gaa ñi nga xam ne min qablu lu njëkk kaanoo nekkoon nañ aksaruhum li gën a bari ñoom musrikina di way bokkaale yàlla fa aqim na nga taxawal yow muhammad wajhaka sa jëmm li diinil qayyim ñeel diina ji jub ji min qablu njëkk an yaatiya mu dikkal la yawmun bis ba nga xam ne te mooy yawmal qiyaam la maradda déet ak delloo lahoo di ko ñeel minallaay gu tukke ci yàlla yow ma isin bis boobule yasaddaxuuna danañu taqale ñi gëm ak ñi gëmut man képp koo xam ne kafara weddi na yàlla fa alayhi dana dal ci kawam kufru ak weddeem waaye wa man képp koo xam ne amila jëf na saalihan lu baax fa li anfusihim ñeel na jëmmam yamxaduuna mu nekk ab wéttandaloom boo xam ne ci lay tëdd bu ëllëgee ci biir bàmmeelam borom bi nee na képp koo xam ne weddi nga weddi sa kaw rek lay dal waaye ku nekk ci àddina nag nga gëm yàlla di jëf lu baax nee na bu ëllëgee bu ñu la dugalee ci biir bàmmeel jëf ju baax jooja mooy doon sa wéttandool doon jëmm ju rafet nekk ak yow ci biir bàmmeel di la wéttali ba keroog suñ borom subhaanahu wa taala di taxawal jaam ñi waaye it koo xam ne it jëfoo lu baax it jëmm lay doon rek doon koo xam ne da lay wéttal ci biir bàmmeel di la xatal ba keroog yowmal qiyaamatil akbar moo tax borom bi ne liy jeet ba dana fay allazina gaa ñi nga xam ne amonoo gëm nañ wa amiloo ñuy jëf ngir saboog seenu gëm azalihaatin lu baax te mooy di jëf seeni farata di ci def seeni naafila min fadlihi loolu tukkee ci ngëneelu suñ borom ak ndimbalam innahu naka moom yàlla laa yuhibbu du sopp mukk alkaafirina way weddi yi wa min ayaatihi bokk na ci ay kiimaanam ay kawtéefam ak kattanam ak man-manam moom yàlla an yursila ba yabal na riyaaxa ngelaw yi mubassiraatin muy aji bégle wala yusiqakum ba dana mosal ñu sax min rahmatihi ci yërmandeem wali tajriya ba dana daw alfulka gaali bi amrihi ci kattanam ak ndigalam wali tabtaqu ba def na mën a fàggu min fadlihi ci ay ngëneelam ci wërsëgam rek wala alakum amaana yéen taskurun ngeen sant ma borom bi nee na bokk na ci samay kiimaan samay kattan sama man-man ni ma leen di yabale ngelaw maanaam ngeen toog bëgg a féexlu ma indi leen ngelaw lu sedd ngeen yëg ne am péex a ngi dugg moo tax mu ne mu bassiraatin may aji bégle ci ngelaw li ma leen yabal waaye nee na loolu lépp kat wala yusiqakum dama leen a mosal min rahmatihi mu lu tukkee sama yërmande rek waaye nee na bokk na ci li ma leen defal ngeen gis gaal yi ngeen gis bato yi ñuy daw ci kaw ndox mi di ko yanu muy daw te bu ngeen ci nekkee du ngeen suux ci biir ndox mi du mën a lekk gaal gi nee na loolu mi ngi bokk ci sama kattan waaye nee na bokk na ci kattan ak kiimaan yi ma leen defal ma tàllalal leen suuf si ngeen mën cee dox di fàggu ci wërsëg bi nga xamante ne nii maa leen ko defal man yàlla waaye neen lii lépp kat wala xallakum amaana yéen ci lii su ngeen ci xalaatee taskuruuna ngeen bokk ci way sant yi mi ngi kon ne di wax yonante alayhi salaatu salaam nag di ko wax ne kon bu la waa Màkka weddee na nga xam ne dalalal sa xel te nga xam ne am na yonantu yu la jiitu woon mooy yónni woon leen ci aw nit ñu weddi leen te amaana sax yonantu yooyu ku ci nekk joxoon naa la aw lay wu leer nañ comme yow ni ma la joxe lay wu leer te mooy alquranul karim moo tax mu ne ko wala xat sa dëgg-dëgg arsal naa yebal nañ min qablika lu la jiitu woon yow muhammad rusulan ay yonantu ilaa xawmihim ca seen nit ña déggal li mu wax de ilaa xawmihim ca seen nit ña maanaam yàlla musta yónni benn yonantu lu dul yonantu ba mu la yónni dangay bokk ca nit ñooña yonantu alayhi salaatu salaam rek mooy yonantu bi nga xam ne yàlla da ko yónni mu nekk lil xaalamina ci mi def yépp waaye buñ masaan di yónni ab yonantu da ngay dégg ñu ne kii mooy yonantu waa banu israil kii mooy yonantu waa samud comme yonantu yàlla saalix Muusa ñëw nekk yonantu waa banu israil nag ñëw ci ëppoon ay yonantu moo tax ci alquran ginnaaw yonantu alayhi salaatu salaam Muusa ngay fekk alquran gën a bari lum nettali mbiram bu yonantu bi jàllee sallallahu alayhi wa sallam waaye nag borom bi subhaanahu wa taala ne ko nag na nga xam ne yonantu yooyu fi ñëwoon ku ci nekk yónni naa la ca famille ba nga bokkoon moo tax mu ne ko wala xat sa dëgg-dëgg arsal naa yónni woon nañ min qablika njëkk la yow muhammad rusulan ay yonantu ilaa xawmihim te seen nit ña fa jaauhum te dikkaloon nañ leen sax bañ leen di yónni bil bayyinaatin ci ay yu leer naññ te mooy joxoon nañ leen téere waaye fantaqam naa mbugal nañ min allasina ca gaa ñi nga xam ne ajramu dañoo weddi ngir sababu seenu tooñ wa kaana
nekk na xaqan di yey alaynaa ci ñun nasru ndimbal al muminina way gëm ñi wa kaana xaqan alaynaa nasrul muminin xam ngeen ne mooy moom la sëriñ bi tënke xasidaam googu di wa kaana xaqan moo tax mu ne wa kaana nekk na xaqan di yey alaynaa ci ñun nasrul muminina nasru ndimbal al muminina way gëm ñëpp te loolu tamit yàlla defal nañu ko allahu yàlla alla si mooy ka nga xam ne yursilu mooy yabal riyaaxa ngelaw yi fa tusiiru ba jeqee ko saxaaba niir yi fa yabsutuhu mu tàllal ko fi samaay ci asamaan kayfa yasaaw naka la ko soobee nu mu ko bëgg rek waaye jaaluhu mu def ko kisafan mu nekk ay daggit fa tara bu ko defee nga gis alwadaqa taw bi yaxruju muy génn min xilaali ci diggaleem borom bi nee na bokk na ci sama kiimaan sama kàttan léeg-léeg nga gis ngelaw dal di jeqeeku su ko defee nag ma daal di tàllal ci asamaan nga gis niir xam ngeen ne niir dafa am bu góor ak bu jigéen loolu moom borom xam-xam yépp dëppoon nañ ci su ko defee nag bu niir wu góor bi ronoo ci suuf rek da ngay gis neen nag taw bi tàmbali di wàcc wa yajxaluhu kisafan fataral wadqa yaxruju min xilaalihi su ko defee borom bi nee na bu taw bi di wàcc nag fa isa ci mbetteel rek asaaba mu jot bihi ca taw ba man yasaaw ku soob suñu borom min xibaad yi ci jaamam yi borom bi nee na su ko defee bu taw bi di wàcc nag fu ma bëgg ndox àgg fa rek ndox dal di fay àgg waaye nee na su wàccee rek isaa ci mbetteel hum ñoom nga gis ne yastabsiruna ñu ngay way bég ndax aji soxla ndox waxtu wu gisee taw di wàcc rek day ànd ak mbégte moo tax mu ne fay isa ci mbetteel asaaba mu jot bihi ci moom man yasaaw ku ko soob min xibaad yi ci ay jaamam isaa ci mbetteel hum ñoom daal su taw bi wàccee yastabsiruna way bég la ñuy doon moo tax mu ne wa in kaanu ndem nekk nañ min qablu njëkk an yu nasala ba wàcc alayhim ci ñoom min qabli njëkk la mublisiina da ngay gis ñu nekk way naagu kon loolu mooy melokaan way weddi yi moo tax mu ne fansur xoolal ila azari rahmatillahi ci jeexitali yërmande suñ borom xoolal suñ borom boo bëggee xam yërmandeem léeg-léeg nga gis mu ne jur gi mën nañu xiif lool nga gis ñu loof lool duñu amati dara luñ dunde waaye boo xoolee rek yërmande suñ borom ci ni muy wàccee am ndox gàncax gi daal di sax jur gi man cee daal di dund waaye nga gis ki nga xam ne dafa soxla ndox tamit ngir mën a bay ndox mi daal di wàcc mu daal di ji gàncax gi daal di sax mu mën cee dunde borom bi nee na boo xoolee loolu da nga ciy gis jeexitali yërmande suñ borom moo tax mu ne fantur xoolal ila azadi rahmatillahi ci jeexitali yërmande sa borom kayfa yuhyi naka lay dundale al arda suuf baxda mawtiha ginnaaw ak deem maanaam ginnaaw boo xam ne dafa ñàkk am ñax nga xam ne naatatul mu ne nag inna daalika naka loolu le la muhyil mawta la suñ borom di dundale way dee yi waxuwati moom yàlla ala kulli shay'in mépp mbir moo xam ne rek gis nga ko ci àddina borom bi nee na xadirun mooy ki nga xam ne mooy aji dogal ko kon loolu kàttan nag suñu borom subhanahu wa taala lay wane moo tax mu ne waleen arsalnaa ndem yabal nañ riixan ngelaw loolu nag mooy melokaan way wedd yi farahu da nga leen di gis musfaran muy aji gel la zalaw ñu jàpp min bahri ginnaaw yàq furoon di ko weddi bàyyi na wax jooju mi ngi wax nag ci melokaanu ñi nga xam ne dañuy ñàkk gëm yonantu bi alayhi salaam nga xam ne dañ leen di wax lu baax ñu dëdd wane ginnaaw yonantu alayhi salaam xam ngeen ne bi ko suñ borom di wax yu mi ngi am 4 fukki at waaye mu woote Makka lu mat fukki at ak ñett waaye gëmuñu ko ba nim demee Medinatul Munawwara xam ngeen ne yonent alayhi salaam mi ngi dund juróom benn fukki at ak ñett 4 fukki at la am suñ boroom wax yu ko mu woote 2 fukki at ak ñett waaye xam ngeen ne am na ñoo xam ne dund nañ ak moom ba ni ñu génne àddina ba ñu yonent bi demee te mujj ñu gëm yonent alayhi salaam am ñoo xam ne yonent alayhi salaam da leen daan wax aay yi ñenn ñi sax daan nañ laqatu di ko dégg waaye dañoo lànk borom bi subhaanahu wa taala nag di misaal ñooñu doon jàkkaarloog yonantu bi alayhi salaam yonantu bi di wax ak ñoom ay aaya di leen wax li yàlla wàcce ñu lànk bañ koo gëm borom bi nag di leen misaalal nag ci jëmm yoo xam ne dañoo dee di wax yonantu bi alayhi salaatu wasalaam ne ko fa innaka naka yow laa tusmixul mawta mënoo déggal way dee yi wala tusmixu zumma te mënoo déggal way tëx yi duxaa sag woote maanaam way dee yi duñ dégg sag woote de waaye way tëx yi duñ dégg sag woote loolu mi ngi ci namm ñu jàkkaarloo woon ak moom ba noppi bañ a wuy woote bi yonent bi alayhi salaatu salaam moo tax mu ne isa ci mbetteel rek walaw lañuy wëlbatiku mudd bii dina dewee wane ginnaaw
ngir bañ a dégg li ngay wax wa ma anta te déet yow kat bi haadil umya ngay aji gindi way luuyi xan dalalatim ci seen sàngute gi in tusmeh déet mu lay dégg illa man ndare koo xam ne yuminu day gëm bi ayatina ci suñu kiimaan suñu aaya yiite mooy alquran fahum ñooñu nag muslimuuna ñooy way wammatu yi joxe seen jëmm ngir yàlla subhanahu wa taala te mooy julli ni yàlla moom mooy aji am kattan allahu yàlla allasi mooy ka nga xam ne xalaxakum moo leen bind min duxfin ci ak lompañ te mooy toqentalu ndox su ma topp jaala def na min baax di duxfin gannaaw lompañ googu xuwatan mooy kattan ndax doomu aadama bi ndox lay doon ginnaaw bi mu nekk lumb ginnaaw bu nekkee nag benn lumb su ko defee alquran nee na fa kasaw na izaaman su ko defee nag mu jël ay yax nekk ci borom bi nee na ñu daal di koy former su amee nag 3 weer ci biir waajuram wu jigéen nee na suñ borom yabal ab malaayika mu fekk ko foofa wal ci moom 4 yoo xam ne kenn mënatu ko koo xañ ku dul yàlla subhanahu wa taala yonentu bi alayhi salaatu salaam nee na 4 yooyu mooy kooka lañ koy wal ci moom 4 yii la mooy ab digam waxtu wa nga xam ne bu ci àggee ci lay faatu du ko paase mukk te du faatu ci àggu ca ñaareel ba mooy wërsëg bi mu war a am ci àddina kenn du ko xañ ñetteel ba mooy ndax kuy texe lay doon wala aji texee di ak lan lay liggéey ci kaw suuf yii ba ko yonantu bi alayhi salaatu salaam jàngalee ba pare ci xadis ba daf caa teg ne rufiatil aqlaam wa juffati suhuf suñ borom yëkkati na xalimaam te paasam ya fent na moo tax nag ay yi di fa ne suñ borom day mooy ki leen bindoon te ba mu leen di bind da ngeen a nekkoon ñu néew kàttan ñu lompañ ginnaaw bi nag mu defal leen kàttan min duxfin suma jaala min ba'di duxfin quwwa waaye ginnaaw bu leen yàlla mayee kàttan ngeen di dund mënal seen bopp di dem ak a dikk suma topp jaala mu def min ba'di quwwa ginnaaw kàttan googu duxfan ngeen nekkaat ñu lompañ wa shaybatan mu jël bi jaaw saxal ko seen karaw la ngeen manoon démb duutu leen ko man moo tax mu ne yaxluqu mooy bind moom yàlla maa yashaa lu ko soob wa huwa te moom yàlla al alimu mooy aji xam ji al ghadiru mooy aji am kàttan ji borom bi nee na wa yawma bis ngi ñëw boo xam ne taqumu dana taxaw asaatu bis penc bu ko defee nag buñ leen taxawalee yokku si mu dana giñ al mujrimuuna way wedd yàlla yi maa dal ne maa labisoo ñu day saxuñu ci biir bàmmeel xayru saati lu waxtu dong lañ am ci biir bàmmeel borom bi nekk daalika naka noonu kaanu la ñu nekkoon yu fakkoona di duur maanaam di wax lu dul dëgg maanaam da nga ciy dégg ci aayaat yi ne ki weddi yàlla kàccoor bi ni muy ñàkkee wax dëgg ni muy waxe loo xam ne du dëgg ci àddina loolu daf koy topp ba bu demee sax ba yowmal qiyaamatul akbar dafay wax joo xam ne du dëgg ndax dekki dal ne saxul ci biir bàmmeel lu dul waxtu waaye xam ngeen ne bu ëllëgee yowmal qiyaamatul akbar ñi gëmoon yàlla te yàlla joxul leen téere bi waxtu wu nekk borom bi da leen di tàgg moo tax aayaat yi suñ borom di wax ne waxaala dana wax àlla si ne ñi nga xam ne uutul xilma dañ leen a joxoonu xam-xam ci àddina amoon nañ xam-xam waaye wal imaana amoon nañ gëm yàlla ñoom day danañ tontu musrikoona yii doon wax naan saxuñu ci bàmmeel lu waxtu danañ leen tontu ne laqat sa dëgg-dëgg labistum sax ngeen ci biir bàmmeel fii kitaabillahi loo xam ne mi ngi ci xam-xamub yàlla ilaa yawmil baasi ba bis bañ leen di yàlla dekkel fa haza tey jii nag fa haza lii yawmul baasi mooy bisub dekk ba walakinnakum wante yéen kuntum nekkoon ngeen laa taxlamuuna du ngeen xam mu ne fa yow may sin booba la bis laa yanfaxu du jariñ alla si na ña nga xam ne zalamoo tooñoon nañ seen bopp te mooy gëmuñu woon yàlla gëmuñu woon yonantu bi jaar ci njàngaleem tooñ nañ seen bopp mahdiratuhum deesu leen ngantal wuhum walaahum te déet ñoom yustaxtaboona ñu leen di andiwaat àddina ngir ñu mën a jariñu borom bi ne wala xat sa dëgg-dëgg darab naa sadd nañ li naa seneel nit ñi fi hasal qur'aan ci ji alquran min kulli masalan ci bépp lépp waxoon naa la ko démb ca bind ba alquran dafa bari ay lépp nag mooy ay misaal pour nga mën cee jëriñu maanaam ñu misaalal la lu sori ngir nga maanaam jël lu jege misaalal la ci lu sori nga mën cee jëriñu moo tax mu ne wala xatt dëgg-dëgg darab naa sadd nañ li naa si neel nit ñi fi hasal qur'aan ci bii alquran min kulli masalin ci bépp lépp maanaam ci bépp misaal wala in jitahum waaye jox nañ leen bi ayatin ci ay kiimaan ay kawte la yaquluna ba dana wax àlla si na ñi nga xam ne kafaru dañu weddi in antum déet ñoom illa mubtiluuna ndare ñu di ñu sëppi seeni jëf
kazalika naka noonu yatbau llahu la yàlla di kaske ala qulubi lasina ci xoli gaa ñi nga xam ne laa yaxlamuuna déet ñuy xam mu daal di bi mu jeexalee ci loolu nag mu daal di wax ak yonantu bi alayhi salaatu salaam waaye daal di koy ñaax digal ko mu sax ci muñ moo tax mu ne ko fasbir na nga muñ yow Muhammad te xam ne luñ la weddi luñ ñàkk jaar sa yoon yàlla dël na bis boo xam dana ñëw te mooy yowmal xiyaamatal akbar te dëlub suñ borom kenn mënu koo wuute te rendiw bi suñ borom joxe moom ala kulli xaalin dana am moo tax mu ne ko fasbir muñal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inna waxdallahi naka rendiwub suñ borom ba xaqun dëggu la wala yastaqifannaka te déet mu lay woyefal allasina gaa ñi nga xam ne laa yuqinuuna déet ñuy wommatu di topp di gëm téere bii di alquranul karim mbokk yi kon xam naa ñu taxaw foofu bu del siwaat inchaa allahu rabbi wasalaamu aleykum wa rahmatullah